ci cité Conachap bu Grand Yoff ndaw ñi daal di taxawal xalaat bu am solo ngir rek yee askan bi ci li nga xamante ni mooy jàngoro bii di Covid 19. loolee nag ñu jaare ko ci ay dessin ci seeni miiri gox ñu ràññee ci nag ay message yi nga xamante ni li mu ci jublu mooy fexe rek ba askan bi bàyyi xel ci mesures yi nga xamante ni moom la ñuy sàkku jamono ji ngir rek faagagal bi la jàngoro. raxas leen seen loxo yi utiliser leen gel yi sol leen ay masque mais suñ ko defee ci mur bi képp koo xam ne am nga occasion génn nga xool ko xam ne Sénégal am na feebar bu fi nekk te dañ ko war a xeex moo tax ñun ñu def noonu pour mën a xeex ak feebar bi. ñoom ñu daal cee lëkkaloo ak yeneen i ndaw ay artistes yi nga xam ne nag dañ cee daal di sóobu te xaaruñ ci dara. suñu 10e fresque murale boo xamante dañ ko réalisé mais bénévolement dafa nekk combat boo xamante ni combat wu ñëpp la combat wu Sénégal yëpp la. ci initiative bu ni mel ndaw yooyu daal cee profito sargal ki nga xamante ni mooy Pape Diouf di sénégalais bu njëkk bu daal di ñàkk bakkanam ci bile jàngoro. ñun on s'est dit que ne pourquoi pas lui rendre un dernier hommage en mettant sa photo sur le mur pour que nit ñi bañ ko gaaw a fàtte. initiative bu ni mel askan ba fa dëkkee rafetlu ko ndaw yooyu nag jàpp ni lu ni mel mooy seen contribution ci xeex bi nga xam ni moom la ñuy xeex jëm ci bile jàngoro.